maymunata maymunatu mbakiya maymunata maymunatu mbakiya ubbil nu manga fini barka. maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp di nuyu mbokk yi fi teew yëpp nuyoo boo xam ne ñu koy tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Mahfouz bi nga xam ne mooy kilifa bërëb waaye di beral yoo sëriñ Cheikh Abdou bi nga xam ne di ko sëriñ si waxee léegi liggéey yëpp moo koy taxaw di ko saytu di nuyu mbokk yi koy jàppale ak moom liggéey bi yëpp am mbégte lool nag ci teew ci kër bu tedd gi te sunu maam bu tedd ji radiyallahu anha soxna Maymuna taxawal ko ngir yàlla ngir diine ngir Sëriñ Tuuba ngir di ci dundal guddi goo xam ne moo gën a tedd ci guddi yi kon ku fi nekk sa xel war a dal sa xel war a sedd ndax ci jagley Sëriñ Tuuba yi la bokk cër yu ñuy sédd diine yoo xam ne boo xasee génn fii lu doo ko gis bokk na ci lu ñu jaglee guddi Laylatul Qadr di ko fa dund di ko fa dundal kon ñu ngi nuyu kilifa yëpp ak ñi fi teew di leen ndokkeel di nuyu it mbokk yi ñu cërale bis bi di njabootu Sëriñ Ndaam Abdu Rahmaan Lo jàpp naa ne fu ñuy waxtaane alquranul karim ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa cërale ko Sëriñ Abdu Rahmaan Lo ñi def loolu juum te kenn du ko dégg ba ne leen lu tax ñu def kon tànn bu am tawfeex la ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dem tam waxtaan bi nag sëriñ si wax na ko léegi alquraanul karim la ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa loolu nag daanaka mënee su ko waxtaan ndax mbindi Sëriñ Tuubaa yi lépp alquraan kenn mënta gis aw bayit bu sëriñ bind te amut alaaqa ak alquran ki ko xam-xam na ko ki ko umpale umpale te loolu nag warut a jaaxal ko xam ndax li jotale sëriñ bi ak alquran dafa yàgg te bari te dëgër kon moo tax lépp lu mu bind rek alquran ak ci biir moo tax kon ku ko bëggoon waxtaanee mooy daanaka bu fekkee bëgg ngaa dajal lépp mooy da nga waxtaanee mboolem bi sëriñ bi moo tax tënk lañu la def waaye li mu seetlu mooy lim sëriñ bi li ci doon ay way ak li ci nekk wesat lépp dafa lënkaloo ak alquraanul karim ndax sëriñ bi su mosaan mu bind benn muy bind di wane dayoo alquran màggaayam ay ngëneel ak di ko xemme loolu nit wala muy bind ngir leeral lu ñëw ci alquran nit ñi war koo dund war koo xam bu di ko leeral di ko wàcc ba nit ñi mën koo jëriñoo ak nag di bind ngir woo nit ñi ci di dund alquran dundal wala mu bind ngir di kañ ak di bàkk ki wàcce woon alquran di ko sant di ko ñaan wala mu bind ngir di kañ ak di sant ak di ñaanal ki yàlla wàcce woon ci mu alquran mbind sëriñ bi génnul la kon bu dugal ku bëgg a waxtaane mbind Sëriñ Tuubaa alquran ci biir mbind Sëriñ Tuubaa mooy da ngay waxtaane lépp bi dem moo tax dañoo jàpp ne danañ ci jukki rek ak ci ñetti tomb yi Sëriñ Sidi Muxtaar wax léegi ngir mu doy loo tomb bi ci njëkk mooy danañ wax ngëneel li alquran am ak solo si mu am ci nit ci jullit ni ko Sëriñ Tuubaa feeñale ci biir ay bindam loolu yi liñ ci jublu woon wan nit ñi ne mucc mënta am te delluwuñ ci téere Yàlla moo tax muy bind
di ci woo nit ñi di feeñal ngëneel yi am te loolu nag moom sëriñ bi dafa ñëw àdduna rek fekk lépp muy alxuraan loolu yàlla doon léppam di alxuraan yàlla defal ko ci nag yeneen i jagle ba bokk na ci lim bind di ko wax di sant yàlla ci may gi mu ko may alxuraan féetale bu féetale alxuraan ku ñu may toll ne alxuraan la mënu wax maa nga bind maa nga jëf loo xam ne alxuraan loolu ci dara moo tax mbindi Sëriñ Tuubaa ak i jëfam ak i waxam dara mënu cee ñàkk lënkëram alxuraan ko kon waxtaan ku bëggoon na topp lépp da nga sonn lool dana jox kon beneen yi at solo si mu am ak at yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko te aju ci alxuraan te mu tudd ko ci biir bi def ak nag jeexee di am ci ku jëflante ak alxuraan jëflante boo xam ne ijaabi yi la wala salbi maanaam ku fonk alxuraan teral ko loo cee jële waaye ku sàggane alxuraan mooy fal ko lu mu lay jural loolu lépp sëriñ bi feeñal na ko ci biir ay ñu dem te feeñal boobu ñu ci jublu woo nit ñi ci jariñoo alxuraan xam ne lépp yi àdduna ak àllaaxira mi ngi ci fonk ko ak bàyyi ko xel waaye wan ko ginnaaw ak sàggane ko nag lépp lu tos ko mi ngi ci Sëriñ Tuubaa yàlla dogal na mu nekk ab rabbaani nitu yàlla la ko xam yàlla xam loole li alxuraan am ak wàccuwaay bi alxuraan am ci diine am ko suñu borom ndax alxuraanu karim mbokk yi lu dul moom ci kaw ak suuf mbindeefu yàlla moom nag jëmm yàlla la ndax aw melo la ci ay melo moo tax lu dul alxuraan nag moom la gën a teg ndax jëmm la ju aju ci suñu borom sifatun min sifatihi subhanahu te lu dul loolu nag ci mbindeef yi nga bokk jëmm yàlla ji nag lu ca bokk du yem ak loo xam ne mbindeefu yàlla alxuraan jëmm yàlla la waxama joo xam ne ci moom la bàyyi ko ni jëmmam ji nekk xadiim noonu la alxuraan karim nekk xadiim Sëriñ Tuubaa nag xamoon ko lool xamit daraja yi ko yàlla wàcce woon ci moom ngir mu ñëw wuutu yàlla ci kaw suuf bu nit ñi mënta teg bët yàlla yi mën nañoo teg bët aw melaw wi di alxuraan buñ mënta xam yàlla yi mën nañoo xam melaw wi di alxuraan karim waaye bu nekk it delluwaayu jullit lépp lu ñuy def mbaa ngi di ko wax seen cëslaay moo war a doon alxuraan karim ci jëflante gi nit war a am ak digganteem ak ñett ñu ko wër doomu aadama ñetti nit ñoo ko wër ñetti mbir ñoo ko wër la ko wax yàlla borom mi ko bind ak jëmmi boppam ak mbokki mbindeefam yi ko wër lu ci nekk am na jëflante buñ ci war a def boo xam ne alxuraan moo la ko jàngal wala ci yoon wuy tax nga jariñ ñi ngay jëflante ak sa borom boo ci féetalee doo ci jariñ kon soxla na nga xam foo ci jaar ba jariñ loolu alxuraan moo la ko waaye yow ci sa bopp loolu war ci sa bopp ginnaaw moomoo sa bopp ki la moom am na lu bëgg ci yow nooy fexee ba sa bopp jariñu te du loolu it alxuraan moo koy wax ni waaye li la wër ay ñu def ni yow moo xam ay doomu aadama la ni yow wala ay xaywaanaat lañ wala sax ay jamaadaat lañ waaye ay mbindeef yàlla la ni yow ñooñu it ñi ngay jëflante ak ñoom ba jariñu ñoom te doo ca loru alxuraan moo la koy wax kon day doon loo xam ne mbir la mu mënta ñàkk ci dundum ni moo tax it Sëriñ Tuubaa lu toll noonu faw mu jox ko yitte ndax moom mooy ki ko xam loolu moo tax ci biir ñu ne nii lu baree bari ci ngëneelu alxuraanul karim sëriñ bi tudd na waxit ak am solo bi mu jógee moom di wër fu lu baax ma sa nekk teg na fa tànkam dugal na fa loxoom làmb na ko lañ bat na waaye dem na dem ba yàgg mu waxal boppam ne zahara lii anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab maa ngi wër lu baax fu ne
maa ngi wër di seeti ku ne waaye leer na ma naññ ne mooy ci téere bi yàlla bi ak sunna Yonent bi rek moo dund képp moo dund kon bawoon bana lépp jàpp alxuraan ginnaaw bu mu jaaree ci yi ko doon eggale ci alxuraan mu nekkoon yu koy yóbbu ay kerkeraan yu muy jaare ngir àgg ci alxuraan ba mu ci àggee rek la wax ne ko leer ma naññ ne jàpp mooy ci alxuraan ak sunna Yonent bi moo rek moo dund moo taxoon mu mel ne dafa jàkkaarloog alxuraan di ko wax ne ko alimtu yaqinan annaka alxayru wal huda wa man yabgi majdan xaalidan bika yumjid am naa lu ma la naññ man sëriñ bi ci ne yow alxuraanul karim yaay yiw yaay njub ku bëgg tedd nga ju sax yoo xam ne boo ko amee dootu ko ñàkk na ñëw mooy ci yow kon mi ngi tàmbali di wane ne yu baax yi yu am yi njariñ mi ngi ci biir alxuraan ndax doomu aadama ëpp solo ci lu ko soxla mooy am njub li mu gën a soxla mooy am njub ndax yàlla da ko indi ci kaw suuf ne ko barab sàngam la mën mu mujj fa bu ëllëgee boo jubalee nag àgg fa boo dëggalee nag mooy ko kon jub mooy tax àgg fa nga jëm bu ëllëgee sëriñ bi ne ko xam naa ne yaa di yiw yaa di njub te ku sàkku ci yow tedd nga bëgg teraanga ju sax bu ko jaaree ci yow dala ko jàngal mi it ne ko ne ñu bu ñuy wax ab téere yaa tax bu ñuy wax ab téere yow alxuraanu karim yaa tax lu dul yow nag mën na si caa jariñ waaye mën nañ caa gis juumte mën nañ caa fekk lu amul njariñ waaye yow nag sa boroom bi nga xam ne yow aw melo nga ci moom moo saxal ne ab téere yaa ko doon yaay koo xam ne lépp njariñ yow rek la yàlla wax ne lii moom rek mooy téere kon sëriñ bi foofu la tàmbalee ci waneen nga nee ko alxuraan ba tax mu waxal boppam ne man nag ginnaaw xam naa ne alxuraan nii la day lii mooy njariñam fas naa kóllëre moom dinaa mooy ci moom ànd ak nag di liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ci moom rek lañ mën a jaar bàgg ci njub uaahidullaha ala axdil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi saw moo tax bi muy mel na kuy xamle boppam di wax ne jaamu yàlla la nangu na ne yàllaa ko moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni ci biir wax yi dajaa boole ne wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amin nangu naa ne téere bi yàlla bi mooy sama dalil guide bi may àndal ngir mu may wan yoon di ma xamal pakk yi fu mu war a dugg ak fu mu war a dugg alquraanu karim ma ko doon jëfal lépp lu ma bëgg ci moom laa koy seet loolu moo taxoon ngeen gis ne bu daan dee rek boroomam sax du def ay xalawaat téere bi yàlla la ubbi rek yàlla wan ko la soxla mu daal di wax ne sama borom nee na kon moom dalilam moo doon alxuraan ci la sukkandiku ci la jaar bàgg fu bàgg moo taxit lu ne melal la bokk na ci bi loo xam ne yow téereb yàlla bi yaay sama soppe di sama xarit te njëkk loolu yaay sama docteur mooy li ma bëgg a tàggoo moom lépp tàggale ma moom lépp tàggale ma moom loolu nag mbokk yi bu sëriñ bi wax buñ jàpp rek ne moom day wax nii lim sëq alxuraan mu jeex na waaye ci biir wax ji mi ngi ñuy jàngale ak di ñu wan ne fii ma jaare laa bëgg yéen ñëpp ngeen jaar fii ma jaar alxuraan laa bëgg yéen ñëpp ngeen jaar kon àgg ci nañu sama diine bu ngeen ma koy laaj mooy alxuraanul karim aw ma jeneen diini kitaabullaahi diini kitaabul Mustafa la bayru wa yantahi ila sawaay bayru kitaabuka diini wa huwa xilli wa unisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka téere bi yàlla bi yow mooy sama koom mooy sama xarit mooy sama diine di sama xarit
waaye mooy sama wéttal ci la ma yàlla gindee yi waaye ci la ma yàlla tazkiya kon moom wan nañu ne ñu fu mu àgg alxuraan fàggal mooy ci alxuraan ak jafandu ci moom ak gëm ko doyloo ko moo defar bakkanam moo ko wéttali moo fóot xol waxaat feneen ne kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifaatun wa man yarda bil qur'ani wa man yurdi bil qur'ani mawlaahu yahtadi yow téereb yàlla bi téereb si borom bi yow yonent bi mooy sama koom bi sama dara yi sama yëkkati képp ku bëgg gërëm loo yàlla boo ko jaaree ci alxuraan danga bëgg a bëgg wax ne it maa ngi sant yàlla cant koo xam ne daf ma cay dollee waaye muy wax ne képp koo xam ne dangaa bëgg sant yàlla te jaare ko ci yow alxuraan dana am njub su gam soxla loolu bokk na ci waxam ci nu muy melal alxuraan di tudd ay ngëneelam wax na ko it ci yow alxuraan ci dama yàlla joxe kóolute ci lor loo xam ne ku sori ak ko jege xam nga loolu dem ba àgg ci ne kitaabu rabbi kaana li wa kun téereb sama borom bii nekkal na ma nekkal naa ko mooy lu ma soxla lu ma bëgg ci njariñ bu ma ko jaaree ci boppam lu ma bëgg a mucc ci lor su ma ko jaaree ci alxuraan waaye may na nekkal naa ko ci sàmm naa ay ndigalam yépp bàyyi naa tere yépp dëgg-dëgg ak joteem ak alxuraan mooy jëfalante lu alxuraan bëgg ma nga ca lu alxuraan ŋàññi sori na ko waaye moom it lu mu bëgg bu ko jaaree ci alxuraan bu dee la ñuy jot waaye lu mu bëgg a mucc bu ko jaaree ci alxuraan mucc moo tax mu ne woon wa xalilun wa xabib lii mughniyan an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqab nee na mooy xarit bi di soppe bi te doy na ma wëlis may wuti ku may faj su ma wéri day sax alxuraan lay faj ne ci alxuraan it ku may bëgg ci may bëgg soppa yi ma am ci alxuraan laa leen dàgg képp koo xam ne jóg ngay di wut di wër yoonu baax ci alxuraan ngay fekk man kaa yow waxit ne boo ko dee jàng waxal boo ko moom ne ci jotee ak alxuraan jàng alxuraan mooy sama koom di sama daraja di sama tàdd nga nekk naa sadiq fa yàlla te alxuraan amatul loolu lenn la ci ni mu doon kañe alxuraan di wane ngëneelam di wax solo si mu am ak digg moom nga xam ne boo ko doon tënk dangay wax ne nee na moom sëriñ bi lépp lu mu am alxuraan ak ko may ci kaw jël alxuraan ginnaaw bu mu ko gëmee xam ne wax yàlla nangu ne mooy dalilam bi koy wan yoon lu mu soxla ci alxuraan la koy seeti yoon lu ko alxuraan tegit ci la koy teg ci lay tegu waaye lu alxuraan gàññi mu sori ko ci la dem ba di alxuraan di moom nekk alxuraan ci ay ndigalam dong lay jëf bàyyi na tereem yépp waaye alxuraan di moom ci lu mu bëgg ci mu am loolu mooy maanaam kitaabu rabbi kaana lii wa kun lahu loolu tax nag ci biir ay mbindam it wane na atte yi nga xam ne alxuraan am na ko te jullit ñi war ko bàyyi xel ndax mbir mu ne it ngir nga jariñu ca da nga xam lu mu doon waaye da ngay jaar fañ ko war a jaar tàmbulee na leeral ñu wattu alxuraan karim ci atte ay atte la bokk sëriñ bi jàngal nañu ne wattu alxuraan karim ci farata yi la bokk donte fardu kifaaya maanaam waxuñ ne na ko ñëpp mokkal waaye jamono ju ne na am ci jullit yi ñu mokkal alxuraan mokkal bu rafet ñoo xam ne bala dafay jógee joxaat ko ñeneen mu bañ doon rek loo xam ne boo ko soxlaa da nga dellu ci ay këyit waaye daa war a nekk ci ay dënn loolu nag ba mu ñu ko waxee te sonn ca daj ci lu ne samp ay daara ngir loolu yàlla defal na ko ci tawfiix defal ko ci ndam ba tey jii ak njabootam ñoo gën a ràññi ko ci wattu
ci fépp nag ci réew ñoo gën a ràññiku ci wattu alxuraan karim néew na tey ku ñuy sow ci alxuraan te amul genn jotee ak sëriñ bi mbaa njabootu sëriñ bi ci jaar ci seeni daara wala ñu fay jóge jàngal leen wala ñu def wala jàng ci seeni téere kon moom acte bam waxoon ne wattu ko farata la yëmul ci wax ko waaye da ko dund dundal ko ba yàlla def ko ci ndamoom lii wattu alxuraan ci ronam bu fekkonte ne tasukaayu xabaar yi jëme nañ ci seen yitte at mu jot danañ joxe ay arqaam yu réere ci wattu yoo xam ne yu yéeru la yu jéggi day yu yéeru yu jéggi day léeg-léeg nga daje teg loo xam ne karaama laa ko Sëriñ Fallou mii nekk Poroxaan xam na am na daaw ak gone gu bokk ci xale yi doon tari bi ñuy tàmbali lañ ñu wax ne ñu gone gi du gat ba mu tàmbalee jàng alxuraan mu sëggat te nañ ko waxe woon dañ ñuy tàmbali di ko dégg mu tàmbali faatiha ba bi muy jeexal alxuraan benn gat gaw te ñoom ñu ko jàngal xamoon nañ ko laat mu génn loolu mbokk yi du day nur waaye fi ñu ko miin waaye nit ñi dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan gàtt ñaar téeméeri gàtt ak ñaar fukk ku mokkal alxuraan ndax mooy isib bu ne ñaari gàtt doom nga jëgal téeméeri gàtt ak ñaar fukk boo tarewoon alxuraan gàtt ko day jàpp ne mokkal nga alxuraan te daara jooju nag ñi ñuy tari maanaam ñaar fukk ak lañ la may ñaar fukk boo ko gàggee ñu ne mokkaloo loolu bëriwul mbooleem nit ñi gis nii ñuy jàng alxuraan bu rafet di ko tari bu rafet dañoo seggaat kaset yi dindi njumtee waaye bañ koy tari lu ne ngi ci waaye sëriñ bi mel na ne bokk na ci ndam yi ko yàlla defal moom wattu alxuraan ji mu waxoon ne farata la liggéey na ci liggéey boo xam ne tax na su ma jox dafa ko ci ndam yu rëy loolu it ma tax ma bàyyi xel la jàngaloon nañu ne ñu wa xifsuna alqurana mimma ju'ila farda kifayatin ala man ukila xaytu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaturun ay tasalsulu in lam yakun bi darsihi hada al adad afima kullu al qawmi lazimi rachad nee na faw war na am ñoo xam ne dañuy wattu alquran wéy nag di ko jàngal ñeneen loolu dañ ci dégg ne jàngale alquran fardu kifaaya la aw xeet di ay jullit sëñu ñoo nekk ci barab kenn jàngul ci alquran kenn jànglu buñ ko defee ñëpp am bàkkaar loolu nag yàlla musul na ci sëriñ bi ndax bañ na ko moom dëkkam yi mu doon sanc yëpp ay daara la doon sanc ñaan ngay nangu mu soppali ko doon ab dëkkuwaay lu ne di ko nekk waaye ba mu koy sanc moom daara la doon sanc fu ñuy jàngee alxuraan di ko yaru fu mas a sanc la koy sanc ak li ànd ak alxuraan ci xam-xam yi tax nit ki mën a jëriñ jot naka la kon wan nañu ne wattu alxuraan farata ci mbooloo mi moo taxit ñu war a bàyyi xel ne ñëpp ñu mënuñ ko wat léeg-léegi nga gis koo xam ne day yóbbu doomam ci daara taxaw temm ci ne da wattu alxuraan ak lu mën a xam loolu dana jur mu yàgg fa léeg-léeg yàgg boo xam ne te yàlla bindut ko ngir moot fardu kifaaya mooy na am ñum ne ci ñoom moo tax jàngalekat yi bari nañ ñoo xam ne kuñ toog nekk yow diir bu gàtt rek danañ xam ne ngaa mokkal wala mën a mokkal loolu nag daa bokk ci ñu war di bàyyi xel koo xam ne mënta mokkal ñu teel koo jëme feneen mu am fa ndam waaye bàyyi ko ci daara ji ba dem ba màggat te mokkalut te yàlla bindoon nit mokkal xamut leneen loolu tooñ gone gi la te ñëpp waruñoo mokkal alxuraan ndax mënuñoo mokkal alxuraan kon fardu kifaaya yooyu sëriñ bi waxoon nañ ko bàyyi xel baax a baax jàngaloon nañu it nañu jàngale alxuraan di ci fayu dara nekk kon lu tuuti ci alxuraan am na ñu dégg moo gën lu bare bare te dégg loolu nag day indi leeral ne sëriñ bi bëgg nañu xam alxuraan loolu mooy dàq ñi ne sëriñ bi daf doon tere firi alxuraan sëriñ bi du tere lu muy def firi na alxuraan wax na ne firi alxuraan xam-xamu tafsir moo gën ci xam-xam yi ginnaaw tawhid bind na téere tafsirul Jalaalayni sëriñ bi bind na téere boo xam ne xaaju kooku moo ko bind ci loxoom xaaju suma sëriñ Mbàkke si bind waxal ñu ne ñu wa afdalul ulum bi itlaaqi tawhid rabbina ala ittifaqi wa baadahu tafsirul quran waaye doon na tere nag aw tafsirin boo xam ne day yokk réeral nit ñi waaye dul xam waaye bëggoon na nit ñi xam ba tax mu ne woon wa
faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi ghayri fahmin isdaad. kon moom li mu bëggoon rek ci atte yi mooy kuy jàng alxuraan na ko jéem a dégg nga dem jàng wenn saar jéem a xam maanaam ba booy jaamu yàlla man ko teew. fii ñu bari ci nit ñi bokk na ci li leen jafe julli téye seenu xel. ñu bari bu xasee kàbbali julli seen xel nga ci jabar ma nga ca jàppee ma nga fu ne. loolu bokk na ci li ciy teg nag bu fekkee yaa ngi jàng ay baat yoo xam ne xamul lu doon doo mën a téye sam xel waaye booy jéem a tànn aayat yoo xam ne xam nga la ñuy tekki booy jàng di ko teewlu di jéem a settatal maanaaya mën naa dox sa diggante sam xel di nangi faaw dem foo xam ne mënu ko jëriñ. loolu bokk na ci li ñu sëñ bi wane ci biir xam ne kuy jàng alxuraan jàppal ne alxuraan yow lay waxal kon war ngaa dégg li muy wax te bu noppi war koo jël waaye bul rek mu romb jàll mu leer na leen lii alxuraan yow la rëbb ba noppi nga génn def si loolu bokk na ci àtte yi mu joxe àgg ci sax waxuñu nu ñu war a bindee alxuraan loolu fay nekk ay bindam nee na alxuraan bu ñu koy bind daa am ay règle yu ñu war a tënk wax ne sopp nañ muy bind alxuraan na mbind ma rafet ak kaamil nit ku ñaaw loxo wut bind alxuraan ak màggaayam dafa dàqonteeg xale bu ñaaw bind ci alxuraan joo xam ne ku ko séen du sa du sawar a jàngal ko te gis nañu Sëriñ Tuubaa bokk na ci taw fa ci ko yàlla defal xalima gu rafet ci moom lañ ko tàmbalee xam jëm si nii mag ngi dañ doon mokkal alxuraan rafet la ko lool waaye ak xalima yu ñaaw moom nag mën nañoo wax ne moo fi tasaare mbind mu rafet ba tey jii ñi ci bitti dañoo foog ne waa Tuubaa dañoo am daal ma ñu def seeni loxo ñi bind mu rafet jàppalee ci ñoom ñàkkut lu ñuy jëfandikoo fekk sëriñ bi moo jàngale woon ne dañ koo bëgg bu ko defee donc bi suñ jàngal sëriñ daal bi danañ sonn ci mu fexe ba xalima mën a rafet loolu bokk na ci atte yi nga xam ne war nañ koo xam ci boobu bind na rafet ndax mooy tax ñu mën koo jariñoo wa nadabu taxsina xatil mushafi wa hakada tabyinahu wa hakada tabyinuhu nag ni fi alxuraan yooyu bind yi jàngate ya bare ba rudd ya jaxasoo sëñ Tuubaa dafa daan leer ndax daa war a leer moo tax mu ne bëgg nañ mu leer kon bu mu sew wóor waaye bu jalgatee bare ba boo koy jàng doo xam looy jàng waaye wax na ne alxuraan yi kenn du ko génne te toppuñu téere bu ñu bind bu ne balaa génne fenn nañ ko topp ndax wax yàlla yoo xam ne boo ci génne wala njuumte lu ne mën la caa fekk waxoon na ne sax ne sib nañ sax te loolu am la tasaar lu bari nee na këyit bu tuuti nga bind ci alxuraan dañ koy sib ndax lan dana sew ba nit ki mën naa juum ci jëpp ko jàng ñaareel ba da nga tëye boo ko tëye sa loxo da nga tëye ci arafi alxuraan te mag ñi dañoo amoon teggin ba dañuy bàyyi hamish boo xam ne mën nga ci tëye bu dëgër te doo àgg ci alxuraan bi ndax war na alxuraan yooyu nag day dem ba nit ñi ko fàtte waaye bokk na ci li sëñ bi doon jàngale ni alxuraan këyit bi këyit bi sax daa war a bàyyi xel alluwa ji day bàyyi xel fi dong koy jàpp kuy jàng nga xam ne du laalu arafi alxuraan yi yëpp bokk na ci lim doon leeral biir ay mbindam waaye soññee loolu nag ci wattu alxuraan ak jàng ak seetantal soññee na ci lool nee na xeeti tudd yàlla yi toog di tudd yàlla bu ci gën mooy ngay jàng alxuraan di ko seetantal àgg na ci wax ne benn aaya boo jàng seetantal maanaay jëriñoo ko moo gën waa jëkkal te mbokk yi gis na di léeg-léeg ñu daje rek wàcce kam yu jeex waaye boo leen di alxuraan di ko ci lu ñu ci leen mu ne benn aaya boo jàng seetantal ko mu def ci yow jeexee nga dem jëriñoo ko moo gën wàcce kamil moo xam ne seetantal ñu leen foofu de dëgëral li ma waxoon ne sëriñ bi bëgg nañu xam alxuraan bëgg nañu xam alxuraan ndax ab risaala la bataaxal bu bàyyi ko ci suñu borom la jëm si ci jàng kon du lu ñuy jàng di ko barkeelu moo tax daana wax ne barkeelu ci kaamil du raay xët ya teg ci sa tey waaye mooy jàng ko ak jëfee ndigal a bàyyi ay tere jàng ko ak jëfee ndigal a bàyyi ay tere doonte nag alxuraan bokk na ci ay jagleel tiim xaraf yi di jàng rek tuyaaba boo ci xam benn araf xamul lu teg waaye fexe ba ko xaraf yi nga xam nañ koy jànge yaa ngi jàmm yàlla loolu alxuraan rek moo ko am moo tax bu doon téere tafsir wala ñu tekki ko ci yeneen làkk
boo jàng baat yooyu amul yoonu jàng alxuraan boo déggee maanaam yëpp nga jariñ waaye jëmmi yàqu alxuraan yi nga xam ne arab na la jëmmi jàng gi rek yow jaamu yàlla loolu sëñ bi leeral nañu it ne taalibe yi ànd ak moom joxoon na leen ne ku ci bëgg am li nga bëgg ku ci bëgg àgg fi nga jëm na nga fonk alxuraan loolu moo yoonu ñoo ànd ab taalibe murid bëgg alxuraan aw melokaanu fës la war doon ci ndax loolu la ko sëriñ bi digaloon ci la ko doon woo fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansa waxaat feneen ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbitan tadabbur al qur'an kon daa nekk li wax waa ji baax teg ci ne man wax naa man sëriñ bi ne ku bëgg am ngërëmul yàlla du ma la wax jàngal alxuraan waaye damay wax ne saxal ci di settantal comme du jàng rek waaye njàng mu ànd ak settantal loolu sëriñ bi fu ne soññi def loolu dañ bàyyi xel na ci atte yi ñu joxe la bëgg nañu bàyyi ko xel ba tax noonu na it bépp taal bi waaju ci man na saxal di jàng alxuraan loolu digalul sëriñ Tuubaa am murid nag bu xaaj ndigal mooy sëriñ boo xam ne fee kullu muridin bi yeloo fi saaba nga daal di fonk su dégg waaye moo xaar fee ne kullu muridin bi yeloo yi dem ci lawatan nga ba nga say loxo de alxuraan di baax na ndigal ki la diglee wala digal li da ngay mën a boole jëfi digal li yaakaar dig bi wala jëfewul digal li boo yaakaaree dig bi da ngay nax sa bopp loolu mooy li wér kon yooyu dañ koy boole moo tax li sëriñ bi bind nu mu wut xaaj naa jëfe lii waaye fii nag ma daxee nii bu doxuloo fi sëriñ kaaf wala alxuraan da ngeen di jël lépp maa ngi bokk waaye bu neexee nga jël bu ndigal dëkkee nga daw loolu du mas'ul yi kon loolu dañ ko bàyyi xel ci biir ndigal yi la kon ndigalul Sëriñ Tuubaa la am murit ay jàngal ko bañ nañ ko wér-dam yi nga xam ne mooy wér-du maa xool su mu joxoon ndigal ñépp bokk na ci sartam boo mokkalee alxuraan guddi gu nekk da nga naafila ñaari isbu nisif da nga jàng alxuraan ñaari isbu nisif ba noppi ci fukki rakka loolu digal ma loo xam ne boo mën nga jàng li nga mën a jàng jullee ko rakkaay yi te su bëccëgee nga jàngal ko te loolu it bokkut ak dogi bëccëg yi am na kilifa boo xam ne ñu ko am xam ne di ko jàng mas naa koo laaj sëriñ mas naa koo laaj yaakaar naa sëriñ Daaru Asa wala sëriñ Lamin Ngay la woon ne ko nu ngeen di nafari ci alxuraan mu ne ko ñaari isib ak nisif mu ne ko ak cam loolu dinaa fi la jigéen ñi nga xam ne seeni soxla ci kër yi daa bari ba seen jot mooy leen nee na ñoo yam ci loolu sëriñ Habib Mbacke nee na moo nettali ba mu déggee loolu ca la tàmbaloon dinaa fi la juróom isib ci boobu ndaw la kon jàngalu alxuraan la Sëriñ Tuubaa digle moo taxit ngeen gis suñ kilifa yu baax yi lu mën a xew ñu woo nit ñi dañ jàngalu alxuraan loolu nañu xam ne ci kaaraange yi ñu am ci la bokk ndigalul Sëriñ Tuubaa woon loo xam ne kenn waru ko bàyyi waaye nañu fexe ba nag lii jaar ci suñuy làmmiñ di àgg ci suñuy xol alxuraan bu yemee ci saw làmmiñ baax na tuyaaba la ndax lu ci waay jàng jariñ waaye nag bu àggee ci sa xol moom nga weesu nga raw say morom loolu nañu bàyyi xel kilifa yi dañu soñ ci alxuraan dañ ko digal ñi ngi soññaale ci bëgg ñu jéem a xam alxuraan gis nañu it ne saa bu jamono naqaree mbaa mu metti mbaa mu jaxasoo dañuy woon ñu jàng alxuraan ndax alxuraan mooy li nga xam ne boo ko xasee woon ginnaaw mënatoo dund bu neex wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka te bu yawmal qiyaamati lay gën a naqari wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa kon loolu bokk na ci li nga xam ne murid yi war nañ koo bàyyi xel gën koo fonk ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bi ko digle woon ñi ko wuutu ñëpp it maase di ko dundal kon bu jamono soppi ba yàqu ñu tàmbali dugal yeneen ba nit ñi mel ne alxuraan amatul xëy sëriñ bi ci biir masala am na fu waxee ne dongo yi sàkku xam-xam dañoo waru ba jàpp ne liñ nekk moo gën a mag alxuraan ñu bari ci ku jàng xam-xam leen la jaar ci tollu diggante boo xam ne daanaka da ngay fëtt xëy na ci sa tëree xam-xam ba tëral ko jàng alxuraan loo mën a nekk alxuraan te boo jaaree ci alxuraan amee ko ci lay gën a barkeel ci lay ëpp njariñ loolu la ma ko bàyyi xel
beneen tomb bi mooy jeexit yi nag waaw ku jàng alxuraan loo ci jëlee lu muy jëlee waaw ku wan ginnaaw alxuraan lu mu lay wàññi sëriñ bi ne nee na tàmbalee ci boppam la leeral li ko alxuraan may tajuudu lii xuruufu dikri rabbi bi xayri ilmin naafi'in murabbi nee na arafi alxuraan mi ngi may xam-xam yi gën ci xam-xam yi nga day tarbiya ni xam-xam bu rafet nee na la ma alxuraan may kon alxuraan di ko jàng di ko settantal dana tax xam-xam di ci góorgóorlu di ko fonk dana tax beneen xam-xam boo soxla mu jàppandil man mas na maa ne ci daara yoo xam ne ay chrétien dañ faa nekk am na ku ñëw ne nañ jàngal doomu alxuraan fekk dañuy wax ne ku bëgg sa doom jàng arab alxuraan na nga wax ku bëggul bàyyi chrétien yi ñu génne leen kenn ci ñoom bàyyi ba ñu ne nañ ko jàngal alxuraan ndax daa yëg ni day ubbi am xel jàng ko ngir gëm loolu da ko bëgg jariñoo ci ëllëg ndax seetlu na ko ne rek ay nit sëriñ bi nee na njàqare lu ma sàmm alxuraan tàggale na ko man nee na sama njàqare alxuraan dindil na ma ko keroog ba ma ko mayee ci moom jàpp mu di njub ci lay gindee sama bopp ci lay gindee sama ñoom nee na ci alxuraan lay gindee sama bopp waaye ci lay gindee sama ñoom loolu mooy bu jàngaloon kon alxuraan day gindee alxuraan day tàggale nit ak njàqare alxuraan day defar ne nee na amaanu man yatlul kitaaba daa'im wala yaluumuhu dawaaman laa ku bëgg am sécurité bu sax doo tiit doo jàq nee na saxal ci alxuraan kon bu jamono naqaree kenn ku ne di tiit saa boo tëddee tiit kañ ngay yow wala nga yow ci jàmm sëñ bi nee na yooyu boo ci bëggee mucc saxal ci alxuraan saxal ci alxuraan nee na rajaxa man ya'budu bil qur'aani munsilahu rajin bila xusraan képp ku jaamu yàlla te di ko jaamu ci alxuraan am nga tonoo boo xam ne pertement bi maanaam yëngu ci alxuraan mooy loo xam ne amul perte loolu soxla te loo jariñ amul ci alxuraan àgg na ci darajaam lu ko way laal rek gëne ko si morom borom xam dañuy wax ne laylatul qadr yi moo gën ci guddi yi lu tax alxuraan mi ci wàcc yonent yàlla muhammad moo gën ci yonent yi lu tax ci moom lañ wàccee alxuraan jibril la gën ci malaaka yi lu tax moo doon wàccee alxuraan jullit yi ñoo gën ci xeet yi lu tax ci ñoom lañ wàccee alxuraan kon lu waaye laal ci alxuraan gën a ko say morom sëñ daara yi yu sëri yi ñoo gën ci nit ñi lu tax day jàngal alxuraan di ko jàngal xayrukum man ta'allama al-Qur'aan atte suñu borom wax yonent bi moo gën a wér waxe ku dul moom sëriñ bi nee na ñi jàng alxuraan di ko jàngale ñoo gën ci nit ñi kon ku bëgg a gën bëgg a raw féetal la alxuraan loolu bokk na ci li ci nit di jëlee bu fekkee ne jox na ko xam dëgg-dëgg nee na man qara'a al-Qur'aana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutma'in képp ku jàng alxuraan loolu yoo doon ragal dëkk maa ngi dañ lay wax ne la sax waxuma la alxuraan jëpp mais bismillahi rahmaani rahim saa boo jubee loo ragal boo ko jàngee juróom fukki yoon am jàmm te bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci alxuraan karim mag ñu xamoon ko lu lay def nañ ko fal nañ ci folle nañ dañ ci doon fale di folle mooy képp ku taxaw moom day dem ba doon sa gànnaay loo xam ne loo bëgg a ñoddi mën ko ci ñoddi waaye loo bëgg a dàq mën ko ci fal benn ay lay jël def ci liñ ciy def taxawal ci nit kenn dootu ko mën a fal waaye nit dana ne léegi ci kaw mel na kenn mënu ko dara tooñ benn jàngkat alxuraan bu jëflante benn aaya ñu folle ko mësa doon dal ba mel ne mësa doon dal kon loolu lu mat a bàyyi xel la ilaa siwal quraani yanul kadaru kama lahu xayrul ataaya yaqtadi ilaa siwal qaari yanul kadaru ilaa siwal qaari yanul kadaru kama lahu xayrul ataaya yaqtadi nee na ay nax-nax bu jógee di wër ku mu fekk ngay jàng alxuraan wala ku mu fekk ngay jàng alxuraan moom dal la teg kon ku bëgg mucc ci problème fonk la alxuraan loolu lañu sëñ ko waxoon jafe-jafe bu jamono naqaree metti nga bëgg caa mucc taxawal ak alxuraan waaye looy wut bëgg caa jot taxawal ak alxuraan dana la ko ne nee na rek alladi yatlul kitaaba yanmu
wa saytuhu dunya wa ukhra yasmu ku jàng alxuraan sa bénéfice day yokk waxtu wu ne waaye sa tur ak sa daraja day gën a yëkkati ku jëm kanam loolu la ñu jàngal moom sëriñ bi loolu la ñu jàngal mbokk yi nee na ñuy fatiha ribxu nabi yatlu ko yaa alquran ribxu fatan yarriduhu alaqran nee na bénéfice ki lay jàng yow alquran mooy bénéfice boo xam ne ku ko am say morom ñëpp ñeel mbokk yi gis nañ ne jamono yàggut yi ay gone yi am ci alquran ay ndam yoo xam ne juróom na leen taraange àdduna yoo xam ne tax na ay nit ñu bari ñu amoon gis-gis ci alquran soppi ko nit ñi dañoo gëmoon ne tekki daal jàng daara mënta tekki lu ndax ñooñu mooy ñu jàpp ne tekki mooy jekkuk àdduna bañ demee dem ba gis ku jàng alquran xëy doon ab millionnaire daanaka ngir alquran ci lañ xamee ne ndekete alquran lépp ngi ci te it mu gën a yomb gën a jàpp bari na ay daara yoo xam ne tey ay nit dañuy génnee seen doom ci fuñ ëppoon yaakaar fuñ jàngal yóbbu lañ ci daara jàngal alxuraan waxtu wu ne boo delloo daara yi fekk fi ay kimtaan gone boo xam ne day dem jàngi alxuraan bu mokkal jàng xam-xam ba yewu ci door dem dugg école xam naa koo xam ne cycle CI ba terminal ci juróom-benn at la ko def ginnaaw bu mokkalee alxuraan bu jàng majaalis ba noppi am na ñoo xam ne bi muy dalee alxuraan lañ dal école moo leen njëkk am ba jóge fi dem Maroc di jàng ba moo koy xam ni ngi def maîtrise loolu ay ndam yu bari la yoo xam ne alxuraan da ko jural nit waaye sëriñ bi noonu nañu it man di ka laa yaxaafahu sheytaanu wa sarrahu almawdiu wal awtaan képp ku wéeru ci yow alxuraan seytaan da lay mooy nit ñëpp dañuy daw ni moom du seytaan waaye ku bëgg bu la seytaane seeni daw taxawal ak alxuraan ku bëgg bu la seytaane seeni daw sëriñ bi neen taxawal ak alxuraan barab boo nekk wala réew moo nekk sa xel day dal sa xol day set bu nit ñi amee jafe-jafe di am ay problème ba tax ñenn ñi xaru sëriñ bi neen taxawal ak alxuraan bu nit ñi meet naqar ak jafe yooyu nga koy bëgg noonu nañu yëg li gayri qaari il kitaabi darar walilladi yatlu taduumu bushar loolu ku dul jàng alxuraan lay ñeme moom lay yem waaye kuy jàng alxuraan nag say mbégte day sax kon ku sax ci alxuraan loo bëgg da nga ko xam moo taxoon mu ne moom alxuraan téere la boo xam ne ñun sëriñ bi nee na ci lañ yaakaar yërmaande yàlla ci lañ yaakaar mucc it fii ci àdduna ak wàllaaxira kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi waaye na rajaw naa minal mawla bihi xayran matlabin wa fusna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi lépp lu ñuy xëcc bëgg caa jot ci alxuraan lañ koy jaaree lu ñu ragal ba di ko jeñ ci alxuraan lañ koy jaaree wax ne suñuy noonu alxuraan tax na ñu daw sikki sàkk bi newoon ci suñuy xel dem na ngir alxuraan yàlla defal nañu naataange ginnaaw bu ñu dàqalee bekkoon tafaaraqana al a'daa wa shakku wal balaa bihi wa unilna al xisba ba'da intifal janna kon yiw àddina ak àllaaxira alxuraan waaye ku wopp it bëgg a wér taxawal ak alxuraan huwa shifaa min kulli daa jàngoro ju tër ba ñëpp naagu ci alxuraan mën na ko faj bu dee luy wér alxuraan mën na ko faj huwa shifaa min kulli daa liman alayhi tamada waaye nag bu ma dabaahu turida daa xasarati mën a dem képp ku bañ alxuraan nag ñu dàpp la boo amoon mooy yi gën a baax ci àdduna du la jëriñ dara daal di wax ne kon day dugg ci ku woon ginnaaw alxuraan loo ciy jële mooy dundu naqari wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil luwani képp koo xam ne war nga ginnaaw alxuraan nekkoo di ko settantal mooy nga yàlla te fa ngay mujj mooy nit ñi di la reetaan da nga am loo doon moytu dana dal sa kaw say noon di la reetaan foo jël mu leen nit nag bu àggee ci ay noonam di reetaan boobu amutut la ko gën a te wan ginnaaw alxuraan dana tax say noon reetaan sëriñ bi nee nañu barke alxuraan day aar ci koy jàng ci bépp balaa buy ñëw ak bu nar a ñëw walla kon ku bëgg a mucc daal nekkal ci alxuraan sëriñ Tuubaa daal mbokk yi foofu la nekkoon
kon alxuraan ku ko fonk jariñu ku ko war ginnaaw loolu li naqaral dunduk àdduna fi ne waxuñ ko waaye mooy woon ginnaaw alxuraan moo leen tëralin yi ñuy doxee la ci alxuraan joxe moo ci gën ci ko wàll yëpp nag bari na ci ñu tàmbalee feeñ rawatina wàllu koom-koom économique yëpp système yi amoon ci économie yëpp daanu nañ yëpp nërmeelu nañ échec nañ léegi nit ñaa ngi ne nañ essayé système islam ba tax ngeen gis fu ñu toll ñuy waxtaane finance islamique buntu yi islam jaare ngir koom di yokk loolu yëpp noonu la mel borom bi la mu waxoon mënta tux wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan jooju mooy lu dal la waaye kon ñun nag Serigne Touba taqale woon nañu alxuraan nañ fexe buñ tàggale ko moom suñu dund dana neex bu nit ñi sonn ñun dañuy nopp bu nit ñi mer nit ñi rek waaye saa bu ñu foo ne ginnaaw alxuraan ak lu tax lu mën a tax bu nit ñi doxee suñu diggante ak alxuraan wala ñu defee pexe ba yàq alxuraan yàq nañ moo tax kon congo yi nga xam ne tey mi ngi tasaaroo jëm ci daara yeeg bari na ci yoo xam ne songuñ ko ngir defar daara ndax xam nañ li ne ci daara manqué ca ñun daara jubluwuñ mën a ca masalan tey nii jàmbate dong bu yelwaan jàppe ko mu nekk crime daanaka te ñi ëpp ci réew mi ñi ci yelwaan duñu dong sëriñ daara yi jàngale yi ñoo gën a xam ne yelwaan bokk na ci li gàllankooram jàng ndax waxtu wi jàng gën a baaxee ci la dong bi yelwaan kon bëgguñ ko waaye ñàkk pexe kon taxawu leen bañ mën a defar aw xeet boo xam ne bu ëllëgee ñu mën a raw ci àdduna jàpp naa ne moo ëpp njëriñ te sénégalais ndam yi ñu am ci alxuraan moom sàggane ko tax waaye bu fekkoonte ne fonk ne ko jox ko àqam mën nañoo wax ne réew mu ne dañ leen xam fu ne ci àdduna nit dem na fa yóbbaale fa alxuraan joo xam ne ñëpp dañuy soow fu ko jële te ña ko doon jàngal dégguñu arab loolu ci karaama yi alxuraan boobu jàpp naa ne kon mooy ko ni ci Sëriñ Tuubaa mooy woon jëfandikoo ndigalam li ñu joxoon doy nañu ndam yokk ci nag biir mi dem Sëriñ Tuubaa yi xoolal téere yi nga xam ne aaya alxuraan la ko tuddee boo ko doon xool lu jeex wala xam ne karam laa ngi fi wa kaana haqqan sanuqri'uka falaa tansaa boo ko doon lim ngeen xamutoon daanaka mën nañoo wax ëpp ci aaya bu ci nekk tënk na ci ay bayit daf ko xasi kon mbind lépp alxuraan loolu nag li ci sunu wàll ñun mooy jéem koo xam te jéem ko jëriñ du lu ñuy tiim daf ko ay dool di ko barkeeloo mbokk yi du loo xam ne it da nga koy jàng ni noppi raayoo sëriñ bi ak message ñi nekk mu wax ak yow li mu wax léegi ci alxuraanul karim ne soo koy jàng yow lay waxal xasiida yi noonu la mel jàppal ne booy tiim xasiida yi jàng sëriñ baa ngi wax ak yow kon jéema la xam li sëriñ bi wax te boo ko xamee rek da nga fonk alxuraan tënk ci jotaay bi di jégalu bu leeree sunu borom la bu lëndëmee wala melut ni ko yaakaare woon maa ngi koy jégalu doomu aadama mel noonu bi ci des it tomb la boo xam ne ni ma ko waxee woon mooy mënee su koo jeexal ndax mënee su ko jeexal li sëriñ bi bind te li sëriñ bi bind lépp alxuraan kon maa ngi jégalu di baal xaq sëriñ si Muxtaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maymunatu mbakiya maymunatu mbakiya